ndax day am loo xam ne ab yar am na solo lool ci nit ndax kenn neetu nit ku la yar ku la jur ku la yar rek dëgg la lu ëpp nag moo ko sol ci nun ci kàttanu yàlla ndeysaan ba moo tax lu ma am too man ko rek incha allah waaw rek su ma ko wonu déedéet waaye asma dama laa wax ne mën naa ko mënuma ko du ma ci weranteek yow damay wax nit ñi ne leen bañ naa ku weddi sama wax bañuma ko man wolof Njaay de ku bañ ku weddi sa wax bul wax man séeréer bi ma ne danaa wax waaye bu ma waxee te mënoo ko dindi da nga fi bàyyi la ma fi bax li ma wax kon waaye ku ñëw ci yow mu saafaraw waaw asma moom fu ñu ko fekk ci kàttanu suñu borom mu saafaraw ci kàttanu yàlla mbaa du am temps boo xam ne moom lay diire munoo jox nit kii ne ko asma danaa ko faj ci nangam su boobaa da ngay jël palaasu yàlla te du yoon da ngay jël place yàlla te du yoon waaw dinaa faj ci nangam da ngay mel ni yaa yàlla ndax jaam war ta dogu ci dara yaa ngi waxal yàlla de am naa yéene ji daanaa ko defal ay nit ñuy wér sañ naa ko dëgg la semaine soo ko naanee jërul xalaat ndax mën naa ko mënuma ko yaay tontu dëgg la ci kàttanu yàlla yaa ngi waxal yàlla lu asma garaaw ak lu mu diis naan ko semaine di nga am loo ma mën a nettali waaye lii mooy am yàlla moo ko moom doo ko mën a jege benn yoon saa yoo tëddee daanaka doo mën dara boo ko ubbu rab xel mi jaxasoo foo toll kooku ndoxum siti ak émérite mooy def loolu bi ci biir soo ñëwaatee ba ci biti nag mooy indi picc ci suufu borom wala tuñ mu neewi tuñ mu neewi day def comme tuñ mu neewi waaw ci suufu borom waaw day pëtërñiku comme ni fas yi gëme duus day pëtërñiku nga di ko puusaat muy dugg lépp dafa am ci ndoxum siti ak émérite bi loolu yëpp da cee am li nga xam ne bu demee bay génn émérite bi génn la buy sotti deret di nàcc émérite bi génn la bu demee ba am comme tuñ mu nee bi émérite bi génn la bu demee ba am comme weenu bëy ci suufu borom ndoxam si teeg émérite a ngoom bu deret ji sottiku nag te bàyyi ku la ne yow la soxla war nga ko gëm dëgg la waaye sa deret ji sottiku nga ne du dara toog di seetaan boo nee kanay xam ne dëgg la dëgg la luy kanay dee kanay mooy dee waaw Baye Bassirou Ndiaye loo loo xam ne mooy ndoxum siti moom fii mooy garage bi fii mooy terminus bi incha allah bu ànd ak hémorroïde li fii mooy terminus bi Baye Bass gis naa nga teg fee ak gënn goo xam ne tubaarkàlla gënn ga ca ruq ba gënn googu pour lan la yow loo ko gisee gënn gi yor samay bët di xool dugg ci ruq yi di xool gënn gi lu mu àndal mbaa du daa ànd ak ay xobi njàndam ak yeneen mbaa xobi jaxate kay mbaa xobi jaxatu ak yeneen gënn gi daal dinaa koy gis muy saxaar moom xaw ma nag gënn gi lu koy saxaarloo wante ni ma jaaxal mooy yow lu ko yóbbu gënn gi dama ko yërdu yow li barki si taane ngaa sob dégg naa fa nit di yuuxu de ci gënn ga bu dàq nit ñi ne tuñëw déet dàquma kenn damay wax rek gënn gaa ngi fi de Baye Bass xam nga ne yow dama laa yërndu gënn gaa ngi fi foofu mooy bureau foofooy bureau moo tax waa ji ñëw sànq naan la damaa war a am ku ma war a dugal bureau jeex na takk foofooy bureau soo duggee bureau ba génn waaw su gënn nga paree ci yow da ngay daal di féex gënn googu kalmaa la moom mooy xëcc waaw jàngoro ji di ko wàccee waaw muy wàcc ndeysaan ci kàttanu yàlla xam-xam a wóor génnee waaye moom mooy génnee jàngoro waaw boo duggee ba toog soo jógee woyof toy tubaarkàlla soo demoon bay xam ak xamaliku boo fa jógee rek xam ba jeex daal di xamaliku waaw incha allah kon foofooy gënn gi ci kàttanu yàlla foofooy bureau incha allah tubaarkàlla ma ne leen xam-xam de ni ma ko gisee man mu ngi nii bopp moo yor lépp ci li ëpp bopp du lu ñuy bind bopp du lu ñu yor bopp la xam-xam dëgg-dëgg ci biir bopp lay nekk waxoon nga ma ko de yaa ngi ma koy waxaat boo gisee ma naan la bari bokkul xam-xam dëgg ci bopp lay nekk du looy lambatu li gën a wér ci nit mooy fi nga ko mënee fi nga toog nga ñaan borom ne alhamdulilah fi nga toog kooku kese mënu ko wax nga dëgg de bagage yu bari manière mënu ko dëgg la li ko mën mooy dëgg ku nekk ci yow nga fekk ko ca say maam dëgg la sa baay la mu doon def sa maam la mu doon def bàyyi koog sa baay mu di ko def boo ko defee te dëgëral ko jaaxaanoo gëm ko rek da nga ci def dégg-dégg dëgg la te bañ ko fooye kon buñ yàkkamti te bu nu xeeb suñuy cër te yàlla rek tax xam di wax ak di wax rek noonu ak di wax rek di wax ci biiri kàddu di sànni rek muy dem ak di jëf mu leer duñu benn jëf mu leer kay gën a wóor moo tax ma ne ñii ñaanlu waaw ku gisul lu mu xam na daw ñii ñaanlu waaye gisoo loo xam topp ko weer at wax dëgg yàlla daf ñaawlu naa ko mag kat du sëgg fu dara newut waaye dañ koy def dégg naa la nga xam ne xam-xam séréer kenn du ko laaj kenn du ko làmbatu dëgg la wàllu paj ak cosaan rek kenn du ko laaj séréer rek pël moo tax it fa laa njëkke déedéet
loolu seen cosaan la yàlla fekkee leen ko bu déggoo ma la moo tax ma ne fa laa njëkkee ku ci mënu dara ku ne ah dangaa gàlle waaye ku ci gàlliwu rek am nga loo man dëgg la kon nañ góorgóorlu te gëm suñu bopp te xam ne yàlla lim dogal ci ñun rek kay am képp ku am wàllu rab ak nu rab bi garaaw garaaw ak lu mu diis diis naa ko yëg ci kàttun suñu borom fu ñu songoo rek ñu daane ko incha allah mu jëm ci waaw yi ngay wax waaw jabet moom daanaka fu ñu ko fekk bàyyi ko fa ah bon am na tawa yoo xam ne daanaka booy seet dañ naan ko ni lañ ko bàyyee waaye mag ñi weesu na noo ñaanati ci yooyu weesu na noonu ñaan ci ay jabet ak am na yooyu yoo xam ne mag ñi gone lañ koy bàyyee waaye mag ñi moom wax dëgg yàlla am na yoo xam ne weesu nañ ko waaw jabet daal foo ko fekk mu dem ci déggoo li ma la wax dafa am yoo xam daanaka gone lañ ko bàyyee waaye mag ñi moom weesu nañ yooyu waaw waaw dëgg la waaye Baye Bass man su may laaj ci li nga xam ne mooy jabet di ko jox nit lu nuy naan la wala lu nuy diwoo la wala lan la jabet ngir mu bàyyi nit ki mën naa rax damay laaj rek damay tontu rek waaw mën naa rax naan mën naa rax yëy ndax yëy ak naan ñoo ànd waaw ci li ma xam waaw waaw boo yéeyee lu dëgër foog nga naan waaw waaw kay loolu de dégg naa la